الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم باتاي نيغي ديل سيوات اك يين سي جار جاري مولانا الشيخ احمد التجاني رضي الله تعالى عنه نيم دون واخ سي بوكنا سي لولو من نسبة الاولياء الى القطب المكتوم كنسبة القمر إلى الشمس وهو الذي حاز جميع ما عند الأولياء من الكمالات الإلهية والأسرار الربانية واحتوى على جميعها من ولي يالله ني ملك القطب المكتوم دا فا ملني ني وير وي ملك جانت بي من موم قطب المكتوم موي كيغا خامني لاقنا mbollem la nek fa wali yalla yi ci ay mat ak secret mo daldi dajale lepp daldi koy tey koku moy al khutb al maktum cheikhna ahmed tijani radiyallahu anhu bokku na ci ay mayam wax na ne ana sayyidul awliya kama kana sallallahu alayhi wa sallam sayyidal anbiya فلا يشرب ولي ولا يسقى إلا من بحرنا من نشأة العالم إلى النخ في الصور من من ما يسنغب ولي يالا ييب ني سما مام نيك سنغب يوننتو ييب بن ولي دونان مبامو ناندال كنين لودوت نه لولو موغي بايكو سي سما گيجي ديبي بي ني سوسي بيندي في با كروك ني وول بوفتي وخاتنانه ان جميع الاولياء كلهم ان جميع الاولياء كلهم يدخلون زمرتنا مبولم ولي يالله ييب دانا دغ سي سما مبولومي مان شيخنا احمد تيجان غور يالله ييب دانا دغ سي سونو مبولوم لول دي بشاره بوري دي وونه كيب كو دغ سي طريقه بي موي غور موي جيجن كو جيل ويرد وي ريك خمال نا ياو بوكغا سي اولياء الله دانانيو ويتمسكون بطريقتنا دانانيو جابو سونو طريقه بي وياخذون اورادنا دانان جيل سونو وردي من اول الوجود الى يوم القيامه نانا نك لي كات لا تامبالي جا با يالا امالو مبيند في امال غو جيك غا با كيبنجوم يالا غور يالا ييب نيغي دوجو سي سما مبولو دي جيل سما ورد di japp sama tariq lola nak juñu bu xoot la ndax mu ngi woné deug deug maqama mom cheikhna ahmed tijani di woné né ndekete dippi bañ bindé adama ba kéra aduna di tukki képp ku fi nek wali yu yalla rek mom mo la abal mbubu nga sol ko képp ku fi nek wali yu yalla rek dañ la jox benen tour bu bokku la turu sayyidi ahmed tijani radiyallahu anhu waye buñ lambone sa jëm ba daj la luñ fa fekk lu dul jëm cheikh sayyidi ahmed tijani munaytam wa innal mahdiya ya'khudhu 'anna idha qama akhir az-zaman ba'da mamatina wa intiqalina min daril fana'i ila daril baqa munay imamul mahdi dana japp ci ñun mana ñun ñoy doon serignam bu joge ci mujjantali jamono imamul mahdi sama talibe lay doon man cheikh ahmed tijani lol nak gannaaw buma faato lay doon ba taxu bayiko ci keuruk jeex gi dem ci keuruk dess gi mais say su mahdi yu feñe ci sama tariqa be lay bok lolou itam bokku na ci ay mayam yuy woné né dal mo joboté mbolim goor yalla yépp njobotam lañu kepp ku bax ku ñew ci gannaawam da nga bok ci biir njabotam ñako jitu won nga xamne jëmmi zahiram feñut mais ñom ñu ngi doon naané ci ruuxom ñu ngi doon tebbo ci faydom ak ci geejjal waxat na né la matma ali ahadin min al awliya fi maratib ashabina hatta al aqtab al kibar ma ada ashab rasulillahi sallallahu alayhi wasallam mune ben wali yu yalla amul yaakar
ci jot martabay samay sahaba man cheikh ahmed tijani ba ci khutbu yu mag yi ndare nak sahaba yunus yalla muhammad waw mune la man kabru shi'nuhu wala man saghura du wali bo xamne mbiram dafa mag wala wali bo xamne mbiram dafa tuti ñom wali yalla yeb amu ci kenn ku yaakaara jot sama maqam talibé ak martaba lolu itam cheikh ahmed tidiane moko wax radiyallahu ta'ala mo waxatne turuqi tadkhulu fi tariqati al-imam ash-shadhili radiyallahu anhu illa tariqatana alla illa tariqatuna munem bolem tariqay danañu tabbi ci tariqa imam ash-shadhili tariqa yeb danañ duggu ci bir tariqa imam ash-shadhili bam dessul tariqa ana tariqa yeb ñu ngi fakki ko ci yoonu imam ash-shadhili ludul sunu tariqa bi man cheikh ahmed tidiane li annaha mustaqillatun bi nafsiha ndax sama tariqa bi dafa beru ci bopam wa li annaha muhammadiyyatun ibrahimiyyatun hanifiyya ngir ne sama tariqa bi dafa yaskano ci yonentu yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni yonentu bi mel ci mbole mi mbiram non la tariqa bi mel ni dine l'islam mel ci dine yi non la tariqa bi mel ni alquran mel ci tere yi non la tariqa bi mel ci bir tariqa yi ibrahimiyatun me sama tariqa ko djug yonentu yalla ibrahima la bi maana yonentu yalla ibrahim nim nek abul anbiya sama tariqa bi itam non la nek ummut turuq hanifiyatun sama tariqa bi hanif la maana dafa jeng wulif jeng nek lu djug xoc lo xamne lu deung du ko lal fenn ataha minhu ilayna mun yonentu yalla muhammad moñu ko djox mu joge ci mom mu jëm ci ci ñun wa qala li la yasluka shay'un illa ala yadi yonent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam nema dara du yexi ci yow ta jaarul ci sama loxo mana yow cheikh man yonent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam may sa wasita may sa imam may sa sidi wa huwa alladhi rabbana mun yonent yalla muhammad mo ñu yar wa sallakana mo ñu soop hatta balagna al muna bañu jot mbibet ye lepp luñu am rek ñu ko jëlé ci loxol yonentu yalla muhammad li yeb ay mayla yo xamne yalla mu ko may maulana cheikh ahmed tidiane miñ bëgg waxtane waxna yit ne kullu turuq tadkhulu 'alayha tariqatuna fa tabtuluha li anna tabi'ana yarkabu 'ala kulli tabi'in wa la yahmilu tabi'ana ghayruhu mune tariqa yeb dañuy duggu sama tariqa bi da ci duggu ba pare yaqku maana sama tariqa bi day mansukhal tariqa yeb waye amul ben tariqa bu meuna nasakhal sama tariqa mais man sama tariqa man na nasakhal tariqa yeb moy ndax sama tampon man cheikh tampon yonentu yalla muhammad la sallallahu alayhi wa sallam day yek ci ko tampon yep mais ben tampon du yek sama ko tampon lolou moy ne ngeneelam ak mayam gi timna mbollem xeti ngeneel yi ak xeti may mom cheikh na ahmed tidiane mo wax ne itam man taraka wirdan min awraj al mashayikh li ajli al dukhul fi tariqatina hadhihi al muhammadiyyah al ibrahimiyyah al hanifiyyah أمنه الله تعالى في الدنيا والآخرة فلا يسوءه شيء أبدا وهذا بوعد صادق منه إلينا صلى الله عليه وسلم من كيب كو باي بن ورد كي ورد ينين سريسي نير صوبو تي سونو طريقة بي نغا خامن كو جوك ينين تو يالا محمد لا كو جوك ينين تو يالا إبراهيم لا إبراهيم لا دي حنيفية yalla dana la may kolouté dana la may sécurité ci aduna ak alakhirah abadan moneta lolu ab dig bu deugula bu baye ko ci yonentou yalla muhammad bo xamne moñu ko dig yonentou moma garantie lolu ne ma sa tariqa bi ku baye benen tariqa ñu soobu ci dara du ko dal
la xew moy sax day gëna yokku day gëna am ay may day gëna am ay maqama bu baye fam nekkon ñoo and ak yow wa inna kull man dakhala zumratana wa kharaja minha ila ghayriha taradahu Allah min hadratihi wa salabahu ma manahu wa yamutu kafiran wa la yanfa'uhu waliy min al-awliya ka'inan man kana mune waye kep ko xamne da nga tabbi won ci sunu mbolo mi genn ci dem ci menen mbolo yalla dana dak ko ko ci hadram ba teeb yalla ba dakoy dak yalla dana ko rek ki lepp lum ko mayon ta balay de day de ci kiefer ci mujgu ñaaw lay de ta amul ben wali yu yalla bu ko meuna te jeriñ ak nu meuna mel li batay cheikhna ahmed tidiane moko wax bo demé ci jawahir ci kashful hijab di nga fa fekk wax joju niki nonu cheikhna ahmed tidiane wax na ne inna lana martabatan tanahat 'inda allah ta'ala fil 'ulubi 'inda allah ila haddin yahrumu dhikru am nañu martaba fa yalla bo xamne daytelu na ci koy fa yalla ba yegg na ci dayo bo xamne aram na ma diko tuddu aram na may tuddu martaba bay melni khalida dem ci martaba yure yi mu am ak ca ak karama yure yi mu am mune laysa hiya ma afshaytuhu lakum mune martaba bobu nekut lima len siwalal walaw sarahtu biha la ajma'a ahlu al-haqq wal-irfani ala kufri fadlan amman adahum mune buma len leralolon maqama martaba bima am deug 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 kon ñoni haqq gay deug ye gay xam yalla yi gay yalla yi nga xamne neena nek nañ ay arifina billah ñom ñep dañuy deppone man cheikh ahmed tidiane efer la waxantu malakudut ñom mané ndokku bam ko waxuté comme waxuko ba paré lim jotta wax rek ñu ko ci ngawti ngawté lu nekk ñu diko di nga diko ko yek kon dé bu waxon li xawma fuñ jëm muné walaysat hiya allati zakartu lakum nekkut né moy lima len tuddal ci khatmiya katmiya martaba yure yi ma yalla jaglel bal hiya mim waraiha waye martaba bi may wax mu ngi ci gannaaw lolu waye nak mu tek ci lu raglu lu am solo wa min khasiyati tilka al martabati anna man lam yuhafiz ala taghyir qalbi min ashabina bi adami hifdh hurmati ashabina taradahu allah min qurbihi wa salabahu ma manahu mune bokuna ci jaglay bobu martaba kep ko xamne samontewul ak di soppi xoli sama sahaba yi moy sama xoli talibe yi mu len di soppi ci baña sam hormay sama sahaba yalla dana ko dak ci ak jegem rekki ko lepp lum ko mayon mana kep ko xamne yaangi may merlo ci di merlo samay talibé képp ko xamné yaangi merlo samay talibé fekk bi ngay merlo samay talibé yaang may merlo walé man cheikh nga baña sam hormay samay talibé képp kuy def lolou yalla dana ko dak ci hadram bi lepp luñ ko mayon mu dal dikoy rekki ñu dégg ci né kon ma sha Allah Cheikhna Ahmed Tidiane miñ bëgg waxtane ay martabam ak ay mayam yalla rek mo xam ni mu toll te li ay junjula rek mais dina yegg ci kanam waye dafa bax ci boy wax ci kenn nga wax ne ah mom moy li mom moy la Cheikhna Tidiane lu jëk moy feñ ci jamono amna ay bisharat ay begle yo xamna ñu ko doon begle di naan cheikha ngi ñew bokku na ci sayyidi muhyiddin ibn al arab al hatimi mi nga xamne mu ngi doon mu ngi genn aduna 638 ci gaday gi koku
waxna ci téréem bu ñu wax anqaul maghrib fi khatmil awliya wa shamsil maghrib né borom maqama khatmiya bi nga xamné mo gëna ko wé ci maqama awliya yi abul abbas moy don aw dakentalam waxna itam mu ngi feñ ci shanaq shanaq nak boko xolé moy 1150 ci atu gaday gi ndax shin 1000 nun 50 la qaf 100 boko bolé mu joxlé 1150 kon koku junjuna né ki dana feñ waxna aw dakentala moy abul abbas waxna itam at mi nga xamné ci la wara gané aduna wayé wali yalla bu mak biñu wax cheikh sidil mukhtar al kunti mi nga xamné mu ngi génn aduna 1226 domam khalifam cheikh sidi mohammedul khalifa al kunti waxna ci téréem buñ wax at taraif wa talaid fi manaqib al walidati wal walid né bayam cheikh sidil mukhtar al kunti tontu na talibem buñuy wax salih bun muhammad al cheikh al souqi né ko inna hadha al qarn alladhi nahnu fihi yushakilu qarnahu alayhi salatu wassalam min wujuhin ahaduha anna fihi khatimul awliya'i kama anna fi qarnihi alayhi salatu wassalam khatimul anbiya muneko cycle bi ñuy dundu dafa nirok cycle bi yonentu yalla muhammad don dundu ci ay anam yu ute waye bokku na ca anam yoyé ne cycle bi ñuy dundu ci la khatimul awliya'i di dundu comme yonentu yalla muhammad cycle am ba ci la khatimul anbiya'i don dundu mu melni sayyidi muhiddin ibn al arbi al hatimi waxon na ci 638 ne khatmu bi ci atum shanaqun lay feñ muy 1150 1150 ci la dundu ci la gané aduna dundu ba 1230 ki nga xamné mo bokkon ak mom jamono di cheikh sidil mukhtar nga xamné mom moko su ñëk gën aduna di wali wu ñepp nangu wilayam ak xam xamam bañu daan ko wax cheikhul mashayikh mom wali yu wowe di cheikh sidil mukhtar sédé nané cycle bobu ci la khatimul awliya yi di dundu muy lo xamné kon firndel nané mana maqama bi liki junjon li nga xamné mom la ibn al arab al hatimi junjon lolu lu wër la kon li ay bisharat la yo xamné ñu ngi doon junju feñu cheikhna ahmed tidiane radiyallahu ta'ala anhu ci aduna ñuy ñaan yalla yalla ñalla may deg ak top te yalla may ñu ñu bok ci ay talibem fi dunya wal akhirah defenaane lolu itam ma sha allah firna yu leer la ci may gi ko yalla may mom cheikhna ahmed tidiane ñu junjune dana feñ ci mas gogu te lañ junjoon wali yalla yi ñëwaat dañu confirmer lolu fa tabarakallah ahsanul khaliqin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi haqq qadrihi wa miqdarihi al-azim.